Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. ak ñi nga xam ne saa bu ñuy génn rek dañ naan su ma tasee góor wala su ma tasee jigéen rek tey sama journée du neex. gis nga ginnaaw bi nga gëmee borom bi subhaanahu wa taala xam ne moo la bind indi la fi suuf si suuf pour nga jaamu ko danga ko li muy séntu si yow danga mooy nga ragal ko ginnaaw bi nga toppee ndigal yi bàyyi lépp loo xam dala koy tere danga war ragal borom bi subhaanahu wa taala. alal ji lu mu bari bari oto yi lu mu bari bari dëkkan bi lu mu neex xamal dangay dee danga ko fiy bàyyi. kon al laylu mahma toola la budda min tulu al fajri waaye al umru mahma toola la budda min duhuli qabri. parfois nga yàkkamti bët set waaye yàgg bët dina set. waaye tamit dund gi noonu la mel dund bi lu mu yàgg xamal bis dina ñëw nga dugg bàmmeel. kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax gis nga borom bi subhaanahu wa taala danga koy ragal di ko yaakaar bokkul ak ni ngay ragalee nit naan dama ragal nit ndax nangam ak nangam wala mu tëkku la. borom bi danga koy ragal di ko yaakaar di la nga di ko doyloo. kon ni ngay ragalee borom bi bokkul ak ni ngay ragalee sa moroomu nit ndax yàlla danga koy ragal di ko yaakaar di ko ñaan di toroxlu ci kanamam ngir rek mu jéggal la ba may la jéggal la say bàkkaar ba nga bég. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amma ba'd. mbokk jullit ñi ñuy doore suñu kàddu ci turu borom bi subhaanahu wa taala di làqu ci moom di musu ci moom di ko ñaan mu musul ci iblis mi nga xam ne mooy yàqu ko di jëfi ba duñu mënal dara. alhamdulillahi ci yàlla li ñu def ay jullit alhamdulillahi yàlla li ñu bind ñu nekk ay nit. alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat alhamdulillahi ala kulli haal. sant yàlla ci xéewal ñu defal biñ juddoo ba tey kan moo mën a yëkkati loxoom naan ne man maa xam li ma yàlla defal maa ko mën a lim kenn mënu ko ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. buñ doon lim te xéewal yi ñu yàlla defal duñ ko mën a jeexal kon alhamdulillah. ginnaaw loolu mbokku jullit ñi ñu ngi julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne kenn du moom moo tax ñu civilisé. ñaanal ko ñaanal ay soxaabam ak ay soxaabiyaatam ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw ñoom ñi nga xam ne ñoo joxe woon lu gën a seet ci ñoom ñu seen bakkan te ñun moom lañu gën a bëgg tey. lenn kese nekkoon seen yitte muy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem sa kaw. kon gàcce ngaalaama ñoom. ginnaaw loolu mbokku jullit ñi seen mbokku jullit soxna Aysa Diop indi leen benn thème di fàttali boppam di leen di fàttali di soññ boppam di leen di soññ. thème bi nag mooy at taqwa fi ñu ko mën a fekk bari na. at taqwa moom mooy ragal yàlla. taqwa moom mooy ragal yàlla. ragal yàlla jëflante bi ngay mën jëflante ak sa boroom kër wala jëflante bi ngay jëflante ak sa soxna wala jëflante bi ngay jëflante ak sa njaboot lu yëpp danga see war ragal yàlla. jëflante bi nga jëflante ak say client
dañ see war ragal yàlla di leen di fàttali ndax borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñuy fàttalante suñu biir dafa bëgg ñuy fàttalante suñu mbiru diine ndax borom bi subhanahu wa taala daf ñoo indi ci suuf ngir mission daf ñoo indi fii ngir ñu liggéey ndax kenn ku ne xam na ne ñun ñi dañu liggéey wala ñu bari ci ñun dañu liggéey wàcc fii tamit dañu liggéey wàcc ñëpp dañuy liggéey wàcc fii ak fee sax mën naa xaw wute ndax fii boo wàccee kenn du la laaj mais boo wàccee fee dinañ la laaj ba laaj la sax dërëm bi nga njëkk a am ci kaw suuf noo def ba am ko kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax bari na ci ñun ñi nga xam ne dañuy jëflanteeg seeni mbokk te duñ ci jiital borom bi subhanahu wa taala te fii dañoo ñëw ngir mission lum guddi guddi wala lum naaj naaj dinañ dellu ci borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp dinañ dellu ci borom bi subhanahu wa taala moo tax day mat a bàyyi xel moo tax toujours war nañu fàttalante suñu mbiru diine te ki fàttali tamit di ci jiital boppam soogtee teg ñi koy déglu wala ñu koy seetaan kon tomb waxtaan bi tey mbokku jullit ñi mooy at taqwa suñu ko waxee mooy ragal yàlla bokk na ci li tax borom bi subhanahu wa taala bind ay jaamam bokk na ci li gën a rëy li tax borom bi subhanahu wa taala bind jaamam yi ginnaaw bi ñu toppee ndigalu borom bi subhanahu wa taala bàyyi lépp loo xam ne fi ñu koy tere dañu ko war ragal ndax yonente bi jàngale nañu jàngal bu ci xalisam bu sell boobu ittaqillaha xaysuma kunta wa atbi'i sayyi'ata hasanatan tabuha wa xaaliq naas bi xuluqin xasan ragalal yàlla foo mën a nekk danga seew ragal yàlla da nga jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet nit di nga nekk ak moom wala dañ la ko dénk wala nga di ko garder parfois nga nelaw wala parfois nga nekk sa yitey bopp mais borom bi subhanahu wa taala foo nekk mu lay gis ndax laa ta'khudhuhu sinatun wala nawmun borom bi du gëmmentu te du nelaw kon ñu bàyyi xel bu baax loolu xam ne fu ñu mën a nekk yàlla mu ñuy gis ci bëtam yu sell yooyu te nag mbokk saa boo defee ñaawteef wala saa boo juumee def ñaawteef gaawantul nga def lu baax gaawantul nga toftal ci lu baax ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat ñaawteef yi yu baax yi ñooy effacer ñaawteef yi nga def kon mbokk saa boo juumee def lu bon rek toftal ci lu baax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale naan at-taqwa haahuna yushiru ila sadrihi yàlla yonent bi nee na ngëm fii lay nekk te mu ngi doon junju di laal xolam bi di laal dënnam bi kon ñu xam ne ragal yàlla ci xol lay nekk comme niñ ko jàngale naan al iman intiqadun bil qalbi waaye wa amalun bil jawaarihi ngëm ci xol lay nekk ak pas-pas la boo xam ne day nekk ci xol waaye cëri ñoo koy jëfe ndax al imaanu maa waqara bil qalbi waaye wa saddaqahu al amal ngëm mooy li nga xam ne tàbbi ci xol day sax ci xol waaye jëf bi nga jëflante nit ñi moom moo koy dëggal ragal yàlla moo xam li nekk ci xol yi waaye jëflante bi nga jëflante nit ñi dañu xam ne kii jëfinu ku ragal yàlla dëgg lay jëf mu bañ a nekk ngistal nga bañ a def dara ngir
nit ñi def nañ xaama def déedéet bul nekk comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale naan laa yakun ahadukum imaa in ahsana an-naas ahsantu wa in asa'u asa'tu bul nekk al toppe laa yakun ahadukum imaa yaqulu ana ma'a an-naas in ahsana an-naas ahsantu wa in asa'u asa'tu bul nekk al toppe ba naan lépp lu nit ñi def rek dama koy def lépp lu nit ñi def xewal rek man dama see bokk déedéet yàlla laa jox xel ngir xalaat kon lépp loo ci def rek na nga jiital sa ngëm bu ko defee yàlla yombalal lay lépp ragal yàlla moom ci xol lay nekk cëri ñoo koy jëfe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu doon jàngal naan yaa muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'ati yow mi nga xam ne yaay soppi xol yi nim la neexee muy borom bi subhanahu wa taala mooy soppi xol yi nim ko neexee mu ne boo demee bay soppi xol yi rek suñu xol yi rek nanga ko soppi ci ñu lay topp kon loolu ragal yàlla rëy la lu rëy la lu mat a bàyyi xel la sama mbokk soxna ñu bàyyi xel bu baax ñu xam ne ragal yàlla fépp lay nekk ragal yàlla fépp lay nekk am ñu xam ne dërëm biñ ñor rek xalaatuñ lu dul sëriñ dërëm biñ ñor rek xalaatuñ lu dul maaman bi ma xool lii sama njaboot bi nii nangam ak nangam damaa war a tekki damaa war a nangam ak nangam mbokk bul yàkkamti sa àdduna ku la wax lii boo ko defee boo ëllëgee boo ko defee tey jii nii suba du la fi fekk ñu si war ragal yàlla bu baax saa boo jëlee sa xaalis wala saa boo taxawee sa xel nekk sëriñ rek xamal yow fàtte nga borom bi subhanahu wa taala xeeb nga borom bi subhanahu wa taala ndax moom mooy faalun lima yurid yàlla mooy def lu ko neex lu ko soob rek moom lay def ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax xam ne fii yóbbul buñ mën a wut lu dul yóbbul ragal yàlla nekkuñ ci dara yóbbul buñ mën a wut rek wala luñ mën a wax rek te waxuñu ci rek dañoo war a ragal yàlla rek ñuy nax suñu bopp xam nga ku tukki ji wala kuy tukki di nga yóbbu sëriñ ja waaye ñun suñ tukki bi ñëw bi àdduna bu ñuy dellu ragal yàlla kese lañ mën a yóbbu mën ñoo sauver kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñuy jàpp di liggéey nit ñi xoolal ma nangam xoolal ma sama lii ñu ne la diw ku gàtt ki wala ku xes ki wala ku njool ki moo la ko def mbokk loolu ana sa ragal yàlla bi ngay woote ana sa gëm yàlla bi ngay woote yow doylootoo yàlla bu la fëkk yóbbaale gis nga loo am ci àdduna alal bi lu mu bari te ragaloo yàlla rek yaa ngi ci zéro ndax yàlla daf ñoo bind pour ñu koy jaamu pour ñu ragal ko tamit gis nga boo ragalul borom bi subhanahu wa taala dalay nattoo koo xam ne jaamam boo xam ne far force duñ ko ragal doo ci mën dara far force duñ ko ragal te loolu ay naxaate la ragal sa moroomu nit nga bàyyi borom bi subhanahu wa taala bu ñu waxee diw nga ne diw dama kaa ragal wala diw nangam ak nangam doy loolu yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi la bind indi la ci suuf ngir nga jaamu ko dëgëral sa bopp ci loolu saxalal sa bopp ci loolu ñu bàyyi naxaate bi dafa doy topp sëriñ yi topp maaman yi loo am rek bàyyi sa njaboot dugg ci sëriñ yi loolu amul benn sens amul benn mujj boo doyloo yàlla booy doxul di dem ci moom day waaxu ñëw ci yow boo waaxu nag moom day daw ci ñëw ci yow ba fekk agsi na ci yow bu yàgg borom boo ko joxee lépp danga koy jox lépp doyloo ko xam ne moom kese moo fi nekk mooy fale ta mooy foole tey loo am rek borom bi la neex noo mën di mel rek borom bi la neex kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ragal yàlla gën a jàpp suñu diine ñu bañ a nekk ci ay caaxaan xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare dafa jeex na ñëpp waaj na ñëpp préparé xam ne àdduna bi jeex na tàkk aqulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum wa li saani muminin lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng nag xam ne ni ay nit lañ dañoo matul lekk moo tax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh